saa su ngeen ni wërati xibaar bu wóor gaaw ñu saytu ko ba mu leer jëm si wàllub yoonu murit ak lépp luy actualité yi rawat na lu jëm si njabootu Serigne Darou Assane Ndiaye gaaw leen gaaw ngeen abonné si Darou Ndiaye TV mooy seen chaîne de référence di leen di indil ay xibaar yu gën yi ngeen itteewu Darou Ndiaye TV di leen toppal lépp luy information 24 heures sur 24 gaaw leen gaaw abonné bés cloche bi su ko defee ngeen doon membre di am lépp saa su nekk fii si Darou Ndiaye وعلى الكرام وصحب الكرام يا ربنا بصورة النمل هبي لي والإخوان فوق المطلب بصورة القصص اسم العنكبوت إجا البيوت الدار أفضل البيوت وثبتا عند السؤال قولي إذا أتاني كثير التولي الملكان منكر ثم نكير أنت السميع والعليم Mbacké Mame Moustapha Balla Issa ñu ñëw ziaré si la ngir lan xam gi nu xam ni yow la ñuy xoole Sëñ Touba yow la ñuy xoole Cheikh Mamadou Lamine Bara yow la ñuy xoole Cheikh Abdoul Aziz Mbacké yow la ñuy xoole Cheikh Moussa Mbacké Abdoul Aziz Balla Issa bi ñu noppee gis Cheikh Moussa Mbacké Abdoul Aziz ci ay bët ci wàllu zahir Cheikh Abdoul Karim mii taxawu nga ko jàppale nga ko uuf nga ko jooyul wayjur wu góor jooyul wayjur wu jigéen moo wayjuram wu tedd wii soxna Faty Ali Cissé Mbacké ñu ngi lay wax ni la ñëw nañ jaayante ak yow jëbbalooti yeesal sunu njëbbal ci yow te duñu arrière duñu dellu ginnaaw sëriñ bi nee na loo woote ànd nañ ci ak yow sant nañ la Mbacké ba fu sant yam li nga ñu defal yaanu ko gën a xam mënaluñ ko sunu bopp li nga ñu defal Mbacké yaanu ko gën a xam mënaluñ ko sunu bopp Daaru Tanzil kon màggal gi daana neex daana yaatu waaye tey moom gën nga koo neexal tey nag yaa ma waxoon ni ma sama yéene mooy sëñ Abdou Karim mii heure bu màggal see da ngeen di yéeg ci kaw tiim ñëpp Mbacké loolu ko defal nga nu ko kon sant nan la bu baax a baax a baax di la ñaanal nga yàgg fi lool te ànd ko ak wér ci seen bisu wayjur wu tedd wii di Cheikh Moussa Mbacké Abdoul Aziz mi nga xam ni sëñ Mbacké soxna loo dafa waxoon ni Cheikh Moussa Mbacké Abdoul Aziz buy mbind ñàkk nan fayda ba ñàkk Cheikh Moussa Mbacké Abdoul Aziz waaye dootuñu am ku mel ni moom Cheikh Moussa Mbacké Abdoul Aziz mi nga xam ni l'islam jamu ko ak mbokk jamu ko sharia jamu ko haqiqa jamu ko mooy seen wayjur wa moo leen meññi ngeen nekk ci sunu kanam Mbacké ñu ngi lay ñaanal nga yàgg fi lool te ànd ko ak wér ànd ko ak Cheikh Abdoul Karim Mbacké Mame Moussa mi ñu koy ñaanal moom tamit mu yàgg fi lool te ànd ko ak wér te ñu ànd ko ak yéen ci doole Cheikh Amadou Lamine Bara kon sant nan la gërëm nan la Mbacké ñu ngi lay ñaanal nga yàgg fi lool te ànd ak wér Balla Issa محين ومنجي ناصر للحق أرسلوا الله لكل الخلق صل عليه والصحاب الآلي في الحال يا رب sëriñ bi noo ngi lay nuyu bu baax te di la ziyaara ci ndigalulu sëriñ Cheikh xalifab sëriñ Dame Abdourahmane Mbacké kaddu yi nag mën naa gàtt ndax kaddu cant rek la sëriñ bi di wax ne mi ngi feddale bu baax kóllëre gi nga xam ne amoon nañ ko te mu dale woon ca waajur ya kon ku ne xamoon na ne sëñ Daam ni mu demee woon ak sëñ Baara tey jii bu ñu demee ba seenu njaboot demewaat noonu loolu moo waral seen jéego yooyu nee na nag mi ngi lay sant bu baax ci sa taxawaay bi ndax mi ngi feddali sa jànge li nga xam ne moom la sa maam ju baax ji Serigne Touba rëddoon te mooy bëggoon ku ci nekk mooy yar ak jàngale te loolu tamit gis nañ ne ci nga nekkal Serigne Touba mooy aw waar woo xam ne kenn ku nekk képp ku sant Mbacké rek waar la waroon di bay du wàcc kenn waaye nag nga nekkal ci Serigne Touba nekkaalal ci mboolem jabeetuk Serigne Touba gépp kon nag Serigne bi nee na mi ngi lay ñaanal ci loolu bu baax di wax ne kaddu yi ñu fi jot a dégg dal na xel dafa ñëwoon rek ngir ndokkee si la ci bis bi ndax loolu kat yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo ko dégle woon sa mbokkum jullit su nekkee ci mbégte ba leneen nga ndokkeeli ji ko kon nag sëriñ bi nee na mi ngi lay ndokkeel bu baax ci bisub sëriñ bi di ci ñaan yàlla nañ ci dajeek ngërëmal sëñ Tuubaa te di wax ne yoon wi nga tegu kat mooy yoon wi nga xam ne moom la sëñ Tuubaa bëggoon te it te nga tegu ca ñoo ngi lay bokk di la ñaanal yàlla nga ci gën a sax te daje ca ngërëmul sëñ Tuubaa ak ngërëmul sëriñ Bara ñu ngi lay sant di wàccee kàddu gi foofu ak cant nag moom dara da ko féetewut kaw xëy na mënoon na waaye comme daa mënta ñàkk te it mooy ak cant dara ñoo ngi ciy sant bu baax
xëy na lot na ci kaddu yi waaye nag ni mu demee la wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. sëriñ bi ne ñi ngi sant bu baax suñu kilifa gi ci ab taxawaayam ci ak yitteem mu ne ci bis bi ak lu jiitu bis bi Mbàkke di ñaanal sunu maam ja sëñ Daam Abdourahman yàlla yokk yërmande ci moom te dolli koy ngëneel yokk koy leer ak ña fa nekk ñëpp sëriñ Seex at mi nga xam ne ci la fa sëriñ bi di bàyyi ko at moomi la tolleet ñu war a tuddee bis bi sëriñ Ibrahima Mbàkke ba ma ca waree dem war ko koo yëgal yëgalu mu ko kenn ndax yow mii yaa fay sama buntu de ci yow la ko jaarale ba yegg ci sëriñ bi kenn ci njaboot gi wax na ma ne vidéo bañ ko jëloon ci avant première bi moom la sëriñ bi mujj génn ci vidéo Mbàkke te yow mii yaa ko booleeg moom sëriñ bi yebal la nga ànd ak say rak nga ñëw ci bis bi Mbàkke nga taxaw fa taxaw bu rafet loolu nag Mbàkke gis nañ ko te yëg nañ ko Mbàkke ñi ngi lay sant bu baax te di la ñaanal ku gis naal bi nga xam ne sëriñ bi naal na ko ci ab teewaayam yàlla defal ko tawféex mu yeggale ko jullee ko wane ne mooy kan wane ne mooy lan ci dëkk bi di Touba sëriñ Touba cëral na ko fi ubbil na ko fi dalal na ko fi jox na ko fi cëram mooy barab bi ku fa ñëw dana xam jëfi sëñ Daam Abdourahman jumaay jëm fa tabax néew na nga gis ko ci dëkk bi li gën a yéeme itam mooy tabaxin ba ak gaawaay ba ak yitte je dafa mel ni moo fi bàyyi woon sëriñ bi kon Mbàkke alhamdulilahi rabbil alamin Mbàkke ñu ngi lay ñaanal lépp lu sëriñ bi mébétoon rek Mbàkke yal nañ ko yeggale ànd ko ak say rak ànd ko njaboot gi yëpp ak am Mbàkke amuñu sa fay de ci sa yitte ak ci sa taxawaay lii nga ñu defal Mbàkke rëy na ci ñun lool te gis nañ ko sëñ Abdou Salaam mii kenn la ci man maa ngi moom ñoo bokkoon fu ñu doon sàkkoo xam-xam bañ ko xamee yàgg na lool mu ne boobu ba léegi ci ab taxawaayam rek ci wala yitteem Mbàkke ci noonu rek la nekke Mbàkke maa ngi lay ziar maa ngi koy wax léegi yàlla dañoo boole démb ñu bokk loo xam ne ñu ko bokk dootuñu ko fàtte te benn yoon mën nañ ko gën a doxal bu baax ndax mag ña dem nan ñun ndaw ñu ñoo ci des dañuy bëgg a nekk nag mag ñi kon nag sëriñ bi am nañ mbégte bu baax ci jotaay bi sëñ bi kàddu yi mu wax rafet na lool mën na sëkk mënuñ cee dolli dara xanaa présenté la rek sa njaboot gi fi nekk mooy sëriñ Moustapha Mbacke borom Bousra mi toog moom sëriñ Modou Bara sëriñ Abdoulahan Mbacke moom sëñ Ibrahima Mbacke moom Cheikh Amadou Fadal sëriñ Ibrahima nag njabootam gu bari jànge nañ fa alquran Cheikh Abdoulaat mi ak njabootam jànge nañ fi ak soxna May moom sëñ Xaadim aw ba mee toog ak sëriñ Jiili moom sëriñ Abdul Xadim ak sëriñ Abo moom sëriñ Moustapha Xasaayit ak sëriñ Mamor moom sëriñ Modou Boussa Dieng ak sëñ Laat Jiili mi toog
moom sëñ Jiili moom sëñ Fallou ak soxna Ndeye Guèye ak soxna Ndeye Guèye soxna Ndeye Awa soxna Ndeye Awa ci liggéey bi ci liggéey bi maa ngi jéggulu baax ndax li ma def ku ko def da ngay juum ndax lim ñëpp yombul de waaye xam naa ne ku fi ñëw yàlla moo la fi indi ak kóllëre ak mbokk maa ngi gis ñoo xam ne tudd ma leen waaye sama xol tudd na leen xam naa li ñu séq xam naa li ñu boole am naa ci mbégte bu baax jërë ngeen jëf jërëjëf Balla Issa. asalaamaaleykum rahmatullah ñoo ngi nuyu mbokku taalibe yi fi daje ci màggalu Daaru Tanzil ñu ñëwoon def délégation ñu bàyyi ko CDFP bu Mbàkke ñëw ngir fekkee si màggal gi ñëw seet si sunu wëllëre sunu sëriñ sunu xarit di sëriñ Maam Baara Mbàkke di sëtu sëñ Lamine Baara mu Cheikhul Khadim ñun nag bi ñu xamanteeg moom yàggut ci cadre bi ñu xamanteeg moom ba waral sunuy tànk tey mooy ci cadre jàng ak jàngale ak formation professionnelle ñun ci formation professionnelle la ñuy yëngu ñu féete ci CDFP bu Mbacké di centre départemental de formation professionnelle sëñ Mame Bara ku ko xam ko ci jàng xam ko ci éducation complexe bi mu taxawal da ko njëkkee ci internat jëlee ko ci internat yóbbu ko ci enseignement général muy école élémentaire boole ko ci moyen secondaire ngir mu wuyoo turu complexe bi nag da cee bëgg a dolli formation professionnelle ci formation professionnelle boobu la ñu ànd ak moom jàppale ko ba loolee ñu jëmmal ko fii ndax nag réew mi fi mu toll bokk na ci keno yi war a téye développement réew mi muy formation professionnelle ndax bu ñu xoolee dëkk bi ñu nekk di Touba ak Mbacké li fi nekk ci ay xale te ñu jàng ba wàcc ñenn ñi jàng ba seen jàng bi yàqu ñu war a mën a am taxawaay ci réew mi li leen ko mën a may mooy formation professionnelle complexe boobu la bëgg a taxawal ñu ko ciy ñaanal nag ci barke maamam ci barke bés bi yàlla na ko ci yàlla defal ndam yàlla defal ko ci lu kawe njortam gëm nañ ne nag dëkk bi bu amoon ñeneen ñu mel ni moom taxawaay bi mu am ci jàng ak jàngale ak formation professionnelle li ñuy jooy ak li ñuy jàmbat ci dëkk bi ak ci réew mi dina wàññeeku ndax réew ay xale ñoo koy yor te xale yi ko war a yor mooy xale yi am formation professionnelle formation professionnelle nag qualification la dañoo toll ci jamono yi mën dara dañoo war a mën dara ngir mën a téye réew mi ngir mën a téye dëkk bi loolu nag la ñu ànd ak moom di woo waa Touba di woo waa Mbacké di woo waa Sénégal ñu jàppale ko ci projet bi ngir mu mën a am njëriñ ci réew mi njëriñ ci askan wi njëriñ ci xale yi wasalaamaaleykum wa rahmatullah. saa su ngeen di wërati xibaar bu wóor gaaw ñu saytu ko ba mu leer jëm si wàllub yoonu murit ak lépp luy actualité yi rawat na lu jëm si njabootu Serigne Darou Assane Ndiaye gaaw leen gaaw ngeen abonné si Darou Ndiaye TV mooy seen chaîne de référence di leen di indil ay xibaar yu gën yi ngeen itteewu Darou Ndiaye TV di leen toppal lépp luy information 24 heures sur 24 gaaw leen gaaw abonné bés cloche bi su ko defee ngeen doon membre di am lépp saa su nekk fii si Darou Ndiaye TV